kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw ci samedi di benn fan ci weeru rakki gàmmo di 21 septembre 1895 ca la bato ba déparé. déglul man netti yoonu géej gi ndegam yoroo jawaabi bamba géeja keroy doolo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolu dema mata marbata ak saba. bi sëriñ bi déparé Ndakaaru le 21 septembre 1895 fi mu njëkk escale xam nga mooy Conakry waaye am na lu xew foofu diggante Ndakaaru ak Conakry avant mu agsi Conakry mooy julli géej wax dañu foofu la xewee. ba mu demee ba ci yoon wa ba julli takkusaan jot am na lu fa xew mooy tubaab yi bi ñu tàmbalee jéemal sëriñ bi ay pexe mu mel ni mënuñoo faat bakkanam dañoo diisoog kilifay labbe yi waa église. keroog la labbe di waar seen faab yo naa leen marabu bi borom wilaayo keroog la fóori labbe yëpp booloo. waa église bi ne leen yéen kii mënu leen ko du ngeen ko mënal dara li fekk mooy loo wu leen ko yàlla da ngeen di fexe ba faatloo ko waxtu julli ngeen fexe ba waxtu julli faat ko ba nga xam ne waxtu muxtaar mi dana ko raw. ñu ne kii kenn mënu ko faatloo wax na moom boo ko tëjoon ci ne sax bu julli jotee dana génn dem julli ji ñu ne leen déet loolu ay pexe lay doon da ngeen di fexe ba waajal jigéen yoo xam ne saa bu jàppee bëgg a julli rek na ñëw laal ko bu ko laalee dana jàppaat ñu def noona ba mu jàppee tubaab ndaw sa dikk laal ko mu jàppaat mu laalaat ko mu jàppaat mu laalaat ko ba mu ñetteelu yoon ba mu gaaw jàpp rek fab ab daram sànni ko ci ndox mi tëb dal ca géej ga daal di fay julli takkusaanam dar ba ànd ak bato ba di daw ba mu jullee ba sëlmal mu yéegaat. te loolu sëñ bi bindu ko waaye nag sëñ am sëtu jaxate lañ wax ne moom la ko nettali mu nettali ko si Abdul Xaadir moo tax mu nekk loo xam ne luñ gëm la. keroog la gaal gay daw bu wàllu tisbaar mu jàpp am madam bu sew dal bay jaar dikk taxa bi kanam dal koy laal bamba bu saan njàpp mi delloo maal ba mi mosa ma dem ba del si laal ko nee tuuti kon mu takk bar baal ko gaa yi bada yi ñoo ko booleeg der ba lal ka ca mbeex ma sa demul ca bël ba Cheikh Bamba dal di jàpp jul tisbaar gaa yi badal maa moomu lii déeg waar keroog la Bamba ma sa feeñal xar baax lu baax du baax beesu baax Bamba baax moonu ko daa xibaar dun ko duural ku yabu gëm ku yabu weddi buural tuubaa liman xammana ahlu leey wayu liman ankaroom bi leey. foofu nag mën nañoo leeral ne jàpp googu mu doon jàpp ndaw si di ko laal muy jàppaat jàppul woon ngir njàpp mu toj ngir am toj wala ngir sabab dafa baaxoo woon julli gu muy julli gu ne da koy jàppal njàpp mu yees yàlla aaroon na ko ba daawul yitte woo wanak mi ngi wax ne yaa man kasaani yaa man saqaani yaa man xamaani anil xalaay anta muraadi anta imaadi nawir fuaadi yaa saddiyaay. Cheikh naar boobu taalif ci télé bi ñuy wax an nafaxatul miski yi nga xam ne mi ngi wax ci xarbaaxi sëriñ bi wax na ne bokk na ci ay xawaari xam foofee ba mu demee ba soxla woon nag dafa dem xool duus bi mu sobewu toog na fukki fan ak juróom yoo xam ne dematu ci benn njàpp mi ci la jàpp kon loolu mbirum yàlla la. yàlla it aar na ko ba lu xaraam du tàbbi moom ci boppam ci lu xaraam du tàbbi ci lu ñu sib lu xaraam it du ko fekk si lu ñu sib du ko fekk si kon laalug ndaw soosu mënta jeexital dara ci moom waaye sib na ko rek sib na mu laal mu jàpp mu laal ko mu julli rek sib na loolu rek moo ko taxoon di yeesal. diggante boobu nag nga xam ne mu ngi aji kon ci waxtu wi nga xamee ne ñu ngi fas yéene mu bañ a ànd ak njàpp ba waxtu wi raw ko ndax moom lu yàgg-yàgg fukki junni madam buñ ko laaloo nit mënu la yàq njàppam waaye nag innamal mushrikuuna najasun dafa sellal boromam ba nga xam ne du nangoo julli mukk te du njàpp mu bees la amee lu mu amee njàpp bu waxtu jotee balay kàbbar rek fokk mu jàppaat njàpp mu tooy rek lay jullee bés nañ ko wax mu ne buur wata boor lañ ko jox kenn du ko jox yàpp fanaan maanaam njàpp moo xam ne julli woon nga ca wala jàngoon nga ci alxuraan du taxawati ci kanam mu yàlla di ca jaagooti ndax aw desit la koy jàppee waxtu woo xamee ne nag kooku nga xam ne sobe la laal na ko bu ko laalee faw mu dellu ci menet njàppaat
ñii seeni pexe la ñu taxawal pexe yi nga xam ne xalaat nañu ba ràbb ba tëral plan bi nga xam ne ci seen xel mooy bi gën a jub moo di fexe ba faatloo ko waxtu wala yéex koo julli loo loolu nag nañ koy mën a defee kenn du julli mukk te àndul ak njàpp mu bees mi ana lan la ñu yaakaar ñoom ne moo ko mën a tàggaleeg moom ca loola la ñu dal woon di taxaw rek bu ñu seetee ne sëñ Tuubaa jamono boobu fekk na amatul tànn ak tànnoom seey na ci biir tànnuk suñu borom gisatul lu muy tànn wala lu ko gën a lenn liggéeyal suñu borom rek la seet gisatul ak tànnam maanaam fana ixtiyaaruhu fi ixtiyaarillahi tabaraka wa taala lépp lu mu mën a doon ci adduna muy lu neex muy lu rafet muy lu ñu bëgg muy lu ñu ragal dee na fi xolam ba yëgatu ko loolu mu ngi mel ne lu amatul dee na ci xolam sàmm gi mu sàmm itam sàmmonteeg àqi suñu borom tabaraka wa taala teew na ci xolam rëy gi nga xam ne moom la suñu borom rëy yëg gi mu ko yëg gisatul dara gisatul pexe yi gisatul géej gi gisatul xàmmeetul ndox ak safara xàmmeetul jant ak weer xàmmeetul guddeeg bëccëg li nga xam ne moo taxaw ci kanamam mooy waxtu wi ndax waxtu bu mu toll foofu waxtu bu jotee day ñëw ne ko jot naa julli ma te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne su fekkente ne jaam ragalul dara lu dul yàlla suñu borom du fab lenn xiir ci kawam sëñ Tuubaa xam na ne géej gi suñu borom du ko xiir ci kawam ñu mu koo labal ndax ragalul lu dul yàlla xolam bi dara lu dul yàlla nekku ci xolam bi dara lu dul julli waxtu yàlla yu nekku ci amul dara loo xam ne lii gisati na ko lu dul loolu rek foofu nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko da ngay liggéey te da ngay dellu si seetlootul loolu li mu seetlu léegi moo di waxtu wu jot rek ngërëmal suñu borom li muy wut te bëggul dara xañ ko ragal gi mu ragal suñu borom ba ragalatul lenn bëgg gi mu bëgg suñu borom ba bëggatul lenn yooyu yëpp taxaw ak màggaayu waxtu wi ak màggaayu suñu borom tabaraka wa taala mu daal di def la muy def la cay xew yoonam nekku ca seetu ko li nga xamee ne teewal nañ ko ci seen kanam te mu xam ne dajal nañ seen i pexe te moom rek a ko tax moom rek a leen tax a jóg mook seen pexe yooyu ak géej gi ak safara wu doon tàkk la yemale képp te Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu ci xarit suñu borom la sànni woon na deram ci kaw géej gi julli ci bu seet nag léegi ci mbirum julli julli la defoon de ci foo xam ne kenn mosu fa julli lu dul moom te keneen dootu fa julleeti waxoon naa ne jëf wala dana ëppee ci fiñ ko defee dana ëppee ca nañ ko defee dana ëppee ca ka ko def dana ëppee itam ca jamono yi ñu ko def dana ëppee itam ca circonstance maanaam ci zuróof yi nga xam ne moo xew ba ñu jëf ko jëf ci boppam di jëf ji gën a rëy mu di julli ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne julli moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi ne jaam fu mu gën a jegee boromam mooy waxtu mu këppee jëfam ci suuf di julli nga xam ne kon jëf ji gën a rëy ci jëf yi mu defe ko feneen fu ko keneen mënu la defee defe ko ci jamono yoo xam ne kenn mënu ko faa defee def ko jëfin woo xam ne keneen dootu ko fa def buñ ko seetee lu doy doy waar lay doon tànn julli kon ci circonstance yooyu ci jamono yooyu sëñ Tuubaa xëroon na ci julli xër boo xam ne daanaka fu mu toll daan julli buñ dindee géej gi teg fee it julli na ba tàyyi foo xam ne kenn mosu faa julli lu dul moom wala kenn xamul boo keneen ku fa jullee jullee fa noo xam ne it jafe naa jullee wala mu jullee foo xam ne ku fa kàbbaree sa julli du àgg sopp boobu mu sopp julli Anas ibnu Malik nee na amul benn pàkk ci kaw suuf boo xam ne gën a fa tudd yàlla ci julli wala sikkar li nga xam ne béréb boobee mu ngi puukaree yeneen béréb yi nga xam ne kenn julliwu fa nga xam ne kon gannaaw doomu aadama moom lépp ba koy seedeel pàkk suuf yépp kon te julli di gën jàmmat gi jaamu yi bu fekkee ne suuf yi ñu ngi seede géej gi keroog ana ku muy seedeel julli bu keroogee pàkki suuf yi di seede ak di sabba ak di puukarewu ci julli gu ñu julli ci seen kaw bu keroogee géej gi ku ngeen xam ci ne kon dana ko seedeel te dana puukare ci jëfam wax na ne ba mu duggee ci gaal ga ba tàkkusaan duggee mu jàpp bëgg julli ñu tere ko bañ ko teree dal di fab der bi taxañ ko sànni
mu ne sama bakkan du ma gënal ñu faat waxtu yàlla wi daal di koy sànni jàll jol fekk ko ba mu ko fekkee julli ñaari rakkaay dal di taxaay der bi ñaari rakkaay la julli ndax mi ngi ci julli sala musa dafay wàññi bu mu jullee ñaari rakkaay dal di taxañ der bi tooyul dal di dox ci kaw ndox mi ba egsi ci gaal gi. muy laaj yoo xam ne ba sëñ Tuubaa bu mu julee ci géej gi dama la delloo ci gaal gi loolu mbiru taarix la histoire la ña ko doon xool ba muy dellu ci géej gi ak moom ñoo ko xam tey yaakaar naa ne li nu itteel du loolu li nu itteel mooy dellu na ci géej gi rek xam nañ ne ki mën a lal deram ci julli ci géej gi julli si te du lab der bi du tooy moom mën naa delloo ci gaal gi ak na mu ko neexee leen gëm loolu rek loolu moo ni ci itteel. nee na bi mu duggee tubaab yi nee nañ ko yett yaa ko gën a def ci àddina aw fit yaa ko ëppale gëm yàlla it yaa ko gën a def gore it yaa ko gën a def aw fit li tax nga ëppale ko mooy digg bël bi ngay fab ab der jol wuti ko loolu aw fit fi la yem gëm yàlla itam eggul ci sa bakkan gëm def ndigalal yàlla gënal la sa bakkan loolu it ak gëm yàlla eggul foofu gore gi itam mooy nun ñi la jàpp nga ñëw ba foofu nu tere la nga julli ba noppi ñëw sëb jë taq suuf nga ñëw ne nu maa ngi nii lala tee lab boo ca jàppoon it mu yóbbu la feneen te dun la dabi loolu yi nag yàlla na nun murit nu def ko bind ndigalal yàlla képp ku ma yaakaar ci ndigalal yàlla nga war ci lii julli kenn waru koo sàggane du nekk li rek histoire bi noonu di ko yéem rek moo ci am solo waaye li am solo mooy esprit bi mooy li taxoon Sëriñ Tuubaa def ko loolu moo am solo lu tax mu julli ci géej gi waxtu yu jot na xalaatu defaat waxtu boroomam te bakkanam jaralu ko waa bato bi muy capitaine bi xëy na boobu ñu ngi ci di ko xatal ak xiis-xiisal di ko sonal ñun nee nañ ko doo julli suñu gaal parce que ñoo ko moom te léegi maanaam ndox bi rek fi nekk muy géej gi mu ne nag léegi man di toog ba waxtu wi paase jàll muxtaar bi dañuy wax muxtaar te julliwuma waxtu yàlla wii te géej gi képp teemaa ko julli parce que dama ko ragal ndax géej gi dafa raglu xam-xam nga géej du raglu la ba demee ci mbindam sax da ngay gis da koy melale nu ne ay adjectif qualificatif yu bari la koy jox day wax al buxurul mughriqaat géej yi nga xam ne ku ci tàbbi kuñ ci sànni nga lab day wax al buxurul muhlikaat géej yi nga xam ne day alage ku fa nekk fekk amoo ndimbal yàlla léeg-léeg mu wax al buxuru zaaxiraat géej yi nga xam ne dafay day kawe di sànni ay vaggam léeg-léeg mu wax aussi al buxurul waasiaat géej yi nga xam ne dafa yaatu yooyu boo demee ci bind géej gi bind ci géej gi da ciy bari lool lu mu koy tudd léegi nag bi nga xam ne nag dem nañ ba waxtu di bëgg a passé nag ci lañ wax nag ci la jël ab deram jëmmi doomu aadama ci saayit si atta na jël ab der wàcc ak nu mën a wàcc na moom lal ko ci ndox mi kàbbar jublu penku foofu li jëkk yéeme rek mooy penku bi fan la parce que boobu waxee amul buusal amul kii dëgg la sax léeg-léeg ci borom xam-xam yi dañuy wax ne boo nekkee ci ndox sax am nga fooy toll foo xam ne kenn dootu la maanaam forcé te nga ci faw da ngaa war a jublu xibla nangam waaye moom xam na xibla ba moom parce que bi mu ñëwee ba teg dara moom foofu kàbbar jëm moom foofu mooy xibla boobu wax na nee na bi may jël sama der dem ci ndox mi di julli booba xawuma ne danaa mucc wala du ma mucc loolu yitteelu ma li ma yitteel mooy waxtu yu jot na naa ko def rek donte damay faatu sax par devoir bëgguma tooñ sama borom ci faat waxtu wi mais aussi bëgguma tooñ tubaab bi nga xam ne nee na ma sama gaal gi kat maa ko moom doo ci kii loolu wax naa ne sëñ bi tudd ko waaye nag ci ay mbindam da ngay gis muy tudd muy wax naan biñ ma sànnee ci ndox mi biñ ma sànnee ci géej gi lu mel ne waman yulqini wala faman yulqini fi l baxri lil jaxli daaqilan wax na ko ak faman yulqini fi l baxri rawman li gurbati ku ma jël sànni ma ci géej gi pour bëgg ma tumuranke bëgg ma alko bëgg ma sànk fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami yàlla defal na ma ci lum bind rek muy ndox muy suuf yàlla defal na ma fa
ay dër ay pàkk yoo xam ne moo pàkk yi ca Touba ak Daaru Salaam ñooy am ci man donc kon ci diggante boobu ci la jullee ci géej gi. من يلقيني في البر وما قربتي فسعد الله قربتي affaire yi nag foofu nag la ñu bari nag ci kilifay gaal gi ci seen bopp commencé ci capitaine bi ci boppam ak médecin bi ak benn jeune tubaab boo xam baane tubaab di ko bàyyi xel nag. nee na bokk na ci li ma yàlla xéewale fu ma toll rek mu boole maag ku may xoole ba tub yërmande ndax nee na ci biir gaal gi borom gaal gi ci boppam daa ñëw di waxtaan ak man di ma wan nu ma ñëwantee di metti lu lool di ma wax rek ne ma man day lii la daal metti na ma ndax xam naa ne dañ laa tooñ rek nee na itam am na benn docteur bokk ci waa gaal gi ñëw naa ma man day dama laa bëgg rek te it lu ma mën ci dimbale la danaa ko def sëñ bi ne amoon na waxambaane woo xam daa bokk ci nasaraan yi ci waa gaal ga it la bokkoon ne nekkoon ci ñu doon liggéey ci gaal ga la bokkoon yàlla def ci xolam nag mu bëgg ma mu ñëw daal di taxaw temm ci di ma liggéeyal ni nga xam ne rek moom la taalibe yi liggéeyale seenub sëriñ. sëñ bi ay fan am naa ko di julli di taxaw nee na borom gaal gi tikkal ma ci tàggatu suñu borom ni ma yow dañu laa tooñ. ki nga xam ne mooy médecin bateau bi nee na. ñëw naa ma man day dama laa bëgg rek te it lu ma mën ci dimbale la danaa ko def. daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagage yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab benn waxambaane tubaab mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal ni ko taalibe yi liggéeyal tubaab ba futti ku ñëw di ko liggéeyal noonu. nee na noonu daal la mujj waa gaal gi yëpp bato bi yëpp mujj soppi ko bëgg ma. bato ba continué na ba àgg Conakry taxaw na fa. taxaw gu njëkk gi mooy Conakry daf na fa li tubaab di wax escale. mu deqi ilaa Conakry tubaab yi